ca 1979 am kilifa yu jóge ca États-Unis ñëw fii di am yu ñuy gëstu nëbbu nag nëbbu di gëstu rekk waaye li ñu gën a gëstu mooy mbiru sëriñ si gëstu boo xam ne nag delluwul ci colonialisme dafa dellu ci dëkk ndax xam naa leen te bari naa ci wóllëre lool ku ci dugg xam naa ko ku ciy def ngir sa bakkan xam naa ko waaye moom deful woon ngir bakkan daf doon gëstu piir te maa ngi ko doon xaar moo àggal ba ma xam ba nu dajee mu wax a wax mbiru réew mi wax li aju ci kilifa politique yi wax li aju ci kilifa syndicat yi wax li aju ci kilifa baykat yi yem fa ma xam ni kersa la ma ni ko wax ma sëriñ si waaw aja ma ni ko wax ma sëriñ si mu ni tekk ba mu yàgg ni ma dama ragal li dal sénateur ya ca Amérique dal leen fii ma ni ko loolu mooy la mu ni ma sénateur yi bu jëkk faj toskare njaboot moo taxoon ñu naw leen waaye léegi dem nañu ba seen bakkan foytu kattan ba léegi dootuñu ay nit yi faj toskare ay nit yi wut kattan piir lañu mu ni maa ngi koy gis si ci sëriñ si mu ni ma te sëriñ kat mën na nekk sëriñ lu mu ko neexe te du wut kattan waaw mu ni ma nañ ci bàyyi xel ma ne ko lu mët a bàyyi xel Cheikh El Hadj Malick moo ko jëkk a wax mu ni ma nu mu ko waxee ma ne ko def ni xam-xam ku ni damay jàng ndax am taalibe génn nga ci ma jàng pour am taalibe ne génn nga ci ne ma sëy pour am doom ne génn nga ci nee na sëy a gën doom jàng gën taalibe waaw sëy moo gën doom xamuloon bu doom ñëwee nag di wes waaye loolu sa yoon nekku ci jaamu yàlla la jàng it moo gën taalibe yow koy fexeel ba jàng mokkal rek defal sa jikko bu la keneen toppee ngir bëgg ca xam dara kooku wes la waaw waaye taxula woon a jóg waaye boo nee rek naa jàng ndax ma am taalibe nii ñu topp ma def nga musiba waaw yàq nga affaire ba